mbokk yi njàqare ak tiis jeex na si suñu réew la solution soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse yow mi nga xamante ni da nga bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi wala ñu duggal la xalwatu yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ solution baa ngi noonu soxna Nafi Fallou Fall la voyante guérisseuse seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne ci guitare ci petaaw lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan waaye ndomba yi nga xamante ne mbokk yi dalay aar muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof soxna Nafi Fallou Fall la solution waaye ubbeeku bu doy waar mbokk yi jaaro yaa ngi noonu am na jaaro xaalis am na jaaro or waaye per di nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku yow miy góor am jafe-jafe kàttan yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg mbokk yi bayra bu tàng jër ngufu or la ñu koy liggéeyee bayra yi nga xamante ni bayra parfum la mbokk yi li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir yow mi nga xamante ne yaa ngi ci lamb ji doon mbër seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar la voyante guérisseuse mbokk yi adresse baa ngi noonu cité Aline Sow tey bokk ko ñun sénégalais yëpp waaye ba léegi ni ñu koy waxee rek suñu borom moo ko wax kullu nafsin zaa'iqatul mawt bakkan bu mos dund di nga mos dee ni ko noonu nag ñu taxaw ak monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye doon nit koo xamante ne askan bi xam nañ ko waaye Sénégal lekk ñor ko saa su ne muy jug di bokk ak ñoom lépp loo xamante ne rek seen mbégte la wala seen bànneex tey nag ñu fekk ko ci bésu tiis bii nga xamante ne suñu yaay maman Kiné Diouf Diaga moo fi jóge monsieur le ministre ñu ngi lay nuyu di la jaal di la masaw bu baax ci tiis bi ñu bokk. waaw maa ngi leen di fay di leen jaale yéen tamit parce que ni nga ko waxee ñëpp ñoo ko bokk. muy lu metti. Coro bi ma koy tàggee daf ni ma papa nga baal ma de li ma lay wax metti na lool xam naa fi mu egg ci yow mais mënuma la ko bañ a wax. parce que ñoom xamoon nañu relation yi nga xam moom laa am ak la famille de Thione Seck. particulièrement Thione ak soxnaam si nga moo fi bàyyi ko tey. d'ailleurs Thione daaw ma wooyu mukk Serigne Mbacké daf man woo rek xaritu Diaga. su ma nee xaritu Diaga man ko bàyyi waali ñu ree muy lu metti parce que Thione bu mu fi jógee yàggul ñu di ko jooy noppeeguñu. doomam jiitu. doomam jooju aussi mu nekkoon ko nga xam ni ñi ko xam yëpp xam nañ ne doom la woon ci man. tey yàlla def li ko neex Diaga dem fekki leen. muy lu tiis foo ko natt weesu na ko parce que bu dul woon lu ñu di ay jullit gëm yàlla dañuy wax ne dañ leen a singali. mais yàlla boo ko neexoon ñun ñëpp ñu àndandoo mu yóbbu ñu ci benn jour. mi ngi may fàttali rek bi fi suñu wayjur Serigne Mansour Sy borom daara ji jógee fekk avant loolu soxnaan su tedd soxna Maam Xaar jóge fi ñu teg ci ab diir seen doom ju jigéen jóge fi yàlla mooy defe noonu c'est même difficile pour me trouver les mots pour wax dëgg-dëgg li nga xam ne moom laay sentir mais dama wax sànq ci benn poste ni Diaga moom mission accomplie te loolu ku ko wax kenn du la weddi ndax borom këram moo ko gërëm ba woy ko te du benn woy xëy na bi mujj nii daf ci gën a siiw mais jëkkul ci boobu ñaareel ba ñun suñu culture suñu cosaan ak suñu aada dañuy wax liggéeyu ndey añub doom kon mën nañu jàpp ni li mu liggéey ci kër Thione feeñ na ci doom yi nga xam lu ñoom la jur parce que macha allah yàlla mi ngi leen di suturaal ñeewuñu kenn yàlla na sutura yàgg. waaw comme ni nga ko waxee rek sa xarit la woon moom ki nga xamante ni moo di Papa Thione tey yombul cër li ko yàlla may sa borom kër siiw sa doom siiw waaye yombul ñuy dégg Mama Diaga ci yenn yi ban façon nit la woon. non mooy li ma doon commencé wax léegi dina mission accomplie. parce que sëy ba sa borom kër sant la. nga yar say doom ba ñëpp xam ne yaru nañu. te kenn mësula fekk fenn foo nga xam ne dañu naan kii lu mu fi def. loolu du sax ngóora peut-être mais lu yàlla jagleel doomu aadama la ak jamono ji ni mu mel ak demale fekkal leen lu mel ni mu mel mais Diaga ku ko waxal dara rek sa waxu bopp la mais dooni fekk naa ko ci nangam dooni gis naa ko ci nangam demul dikkul et li may wax nii mën naa ko wax teg ci kaam parce que jëkkëram moo ko wax ay doomam seddal ko seen yaay leen rek mooy yitteem muy dem ci armeer yi ba toppatoo ñu feebar loolu rek moo nekkoon yitteem ci li ñu koy dégg. mais loolu yëpp boo ko boolee xëy na moo ko jox li nga xam ne tey moom la am. parce que
kenn ku nekk la ngay dund yaa ko xam mais sutura yàlla dafa yaatu. te bu fekkee ni yàlla jox na lu sutura jox la sakk nga ni ma ko waxee léegi rek nga uuf sa jëkkër ba jébbal ko borom bi. yar sa njaboot. ba kenn amul lu mu leen waxal. je pense que foofu la nit mun a yem te macha allah fi nit mun a yem egg na fa. li ci des rek mooy yàlla na ko yàlla xare àjjana. uuf njaboot gi mu fi bàyyi. xëy na nit bu demee dinañu jaaxle ci njaboot mais yàlla moo yor ñëpp. nga nekk fi yàlla moo leen yor nga bañ fi nekk yàlla moo leen yor. donc yàlla na ko yàlla xare àjjana. coon fa mu tëdd yàlla na ko yàlla xare àjjana moom it. njaboot gi fi desit yàlla teg ci boppam loxoom. loolu yëpp rek day dellu si ci responsabilité boo nga xam ne nag doomam di Wally Seck gën na ko am. parce que boo nekkee ak ndey ak baay ak say rak. yàlla jël sa baay jël sa ndey tey. sa responsabilité dafay gën a yokk donc yàlla na ko yàlla kattanal dooleel ko. ba responsabilité boobu mu gën ko mën a assumer. li ci des rek mooy képp ku doon xaritu Thione wala ngay mbokkam. rek yàlla na nga am conscience boobu ba gën a jege xale yi gën leen a jàppale gën leen a wéttali parce qu'ils en ont besoin. yan kàddu ngay dégg sénégalais ci saa su ne rek waxante lu ñaaw xaawente sutura. beneen yoon ñu dellu si ci loolu pour le moment je pense que mën naa yem rek ci. mën nga yemale foofu. waaw jërëjëf ñu ngi lay masaw bu baax. merci jërëjëf.